ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bi nii di Kaay Xool TV ki nga xamante ni mooy PDF ñu gën ko xam ci Pape Djibril Fall mu nekk honorable député bu coalition Servi moo amee tiis ak naqar la li nga xamante ni moom mooy grande mère maanaam maama moo génn àdduna mu nekk lu doy waar loo xamante ni dal na ki nga xamante ni moom mooy Pape Djibril Fall ñu gën ko xam ci l'honorable député bu coalition Servi loolu nag mu ngi xew ni ki tey jii nii ñu ngi ko annoncé ginnaaw les informations de li ma metti mu nekk loo xamante ni doy na waar trop nag ñuy koy naqarlu nag di ko jaale ki nga xamante ni mooy grande mère am boobu noonu génn àdduna di ko ñaanal yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe ñu leen ni wax ngeen di wéy di abonné pour di mën a jot xibaar yi.